kon mbokk yi ñu àndaat ak yéen ci maxaarijul xuruf ci photo bi rek jéem leen kaawan benn bu ci nekk. bu ngeen gisee feles yi ñu defoon keroog mooy wane yiñ jotoon a jàng keroog. bu verte bi ci suuf mooy aqsal lisaan, aqsal xalqi bokk hamz ak ha moo fiy génne. bu verte bi ci digg bi mooy nu mu tuddati wasatul xalq ayn ak xaa moo fiy génne. bu xonq bi ñetti xaraf yi lay wane, ñetti xaraf yi te mooy alif ak waaw ak yaa su fekkee dañuy xëcc te mooy al jawf, xuruful jawf. kon mu dese woon ñu xalq mu dese woon ñu benn maxraj mooy adnal xalq, moom lañ jàng tey mooy bi mu naan adnaahu xaynun xaauha. ñoom ñaar yi ñoo fi génn mooy xaynun ak xaa. mu bàyyi foofu xalq ñëw ci lisaan. lu xonq lii ngeen di gis nii, lu xonq lii mooy lisaan bi. fii mooy aqsal lisaan, fi gën a sori ci lisaan xaaf moo fi génn, moom ngeen di gis noonu. asfalu mooy fawq, mooy laamiñ bu jëmee fawq tuuti ci kaw. su ko defee asfalu mooy gën kaa suufe, moo nekk ci kanamam te mooy kaaf. kon xaafu gën a sori, kaaf topp ci. su ko defee wasatul lisaan gis ngeen jiim ak shin ak yaa ñoo fay génn, mooy ñett yooyu wasatul lisaan jiim shin yaa. su ko defee mu ñëw ci xaafatul lisaan te mooy peggu làmmiñ yu bu lero ak dégg ji min ay sara uyum naaha daat nga fi am. kon daat li tàmbalee fii ba yem fii fu xonq fii mooy fi dégg ji yem rek, foofu fi la daat di génn ak ci peggu làmmiñ xaafatul lisaan. su ko defee li tàmbalee fu xonq fii nag ba ca cat la nag loolu mooy adnaaha li muntahaaha, loolu la ci jublu adnaaha li muntahaaha fi la laam di génn. su ko defee day xaw a jëm kaw tuuti. su ko defee tarafu làmmiñ wi moom ngeen di gis nii nag moom dafa bëri maxraj, waaye tey ñaar rek lañ fi jot a jàng te mooy nuun. moom ngeen di gis noonu ci kaw nuun ak raa, ñi ngi noonu nuun ak raa. nuun bu ko defee tarafu lisaan bi ngay jël laalale ko fii nuun gi tollool fii files bu verte bi nekk fi ko tiim rek. su ko defee nga ni in. raa nag moom day xaw a ñëw ci kaw làmmiñ wi nii, nga xam ne moom du jëm kaw waaye day maase rek jëm kanam. ir moo tax mu ne adxalu li zahrin ir. kon raa dafa xaw a maaseeg ci kaw làmmiñ wi, maanaam ci kaw làmmiñ wi rek mu xaw a jëm kanam nga ni ir, moo tax mu ne adxalu li zahrin. kon incha allah foofu lañ yem, yooyu lañ jot a jàng. buñ ñëwaatee nag ñëw ci yii nga xam ne moom ngeen di gis juróom-ñeenti xaraf yooyu, benn bu ci nekk ñoom ñëpp ci taraf lisaan la ñuy génne, waaye kenn ku ci nekk dafa am nu muy mel ba tax ñu ni la ñoom ci taraful lisaan la ñuy génne, ndax day ànd ak sanaaya ulyaay ak suuflaay incha allahu taala.